des gannaaw ndox daal fa mu doon tax démb soo fa demee fekk fa tooy tooy dëgg la jamono bi dafa metti loolu tax na nit ñaa ngi dunde yaakaar te yàlla noppi. léegi nag wax ji du bari wax ju gàtt lay doon ndaxte prévoir ñu woon lii man tey laa ko yëg ndax surprise bu ñu organiser la defal ñu ko la coow li bari na lool tukki naa toll fële dégg ñuy bind fu ne am ñuy commandité ay article ragal kese tax article boo koy commandité Malick Samba da nga koy ñemee signé wante boo ko ñemewul signé amoo fit kon li ma leen di wax am na ñoo xam ne nii dañoo xamul ni coalition bu ma bokk tey rek sama kóllëre ak Khalifa Sall tax ma bokk ci wante coalition yaakaaruma ko pour gagner Médina Médina sunu bilan moo ñuy falaat Médina sunu àndandoo moo ñuy falaat Médina sunu liggéey moo ñuy falaat Médina sunu Pastef moo ñuy falaat man yaakaaruma gagner Khalifa Sall pour gagner Médina yaakaaruma ci Khalifa Sall yaakaaruma ci Sonko yaakaaruma ci coalition waa Médina kese laa ci yaakaar comme que nag dafa am ñu yaakaar ni coalition bi dañ ko ànd ak ñoom pour gagner nañu xam bis ni ki tey demuñu ak benn coalition waa Médina kese lañ ci nar a àndal coalition bi ñuy demee mu ngi tudd Médina ci xol dama ni ñi doon njëkkanteeg rayante baal nañ leen ko parce que ñun amuñu jot di tontonteeg di tontu ñu tekkiwul dara comme que ñun yaakaar nañ suñu bopp Khalifa Sall àdduna du yàgg ba ma wax ko lu ñaaw ndax mu sama magu xol la sama magu bopp la wante comme que am na ñoo xam ne xamuñu seen bopp il faut ma bàyyi leen ñu xam lu ñu tekk ci Médina kon li ñuy xëccoo may naa leen ko baal naa leen ko ànd ak waa Médina ñu ngi tudd waa Médina ci xol kon bis ni ki tey coalition bi ñuy demee élection mu ngi tudd Médina ci xol tul bari ñun ñooy waa coalition nangam di fëgg sa dënn Bamba Fall du ñu jiite ndax nangam léegi Bamba Fall daf leen doon jéem a dimbali kese ndax amu leen bës tëju leen fenn may nañ leen lépp bàyyi nañ leen ak lépp Khalifa Sall des doon sama mag ma woon àdduna bi yëpp ni coalition boobu am na sax journal bu titre ni Bamba Fall daa bokk ci coalition bi pour gagner Khalifa Sall tamit ànd ak moom pour gagner Dakar yaakaar naa dinaa leen wan ni man langaal moom gannaaw yàlla yaakaaruñ ci kenn sunu liggéey sunu ñaq sunu jom sunu fayda sunu àndandoo sunu détermination moo ñuy falaat Médina donc socialiste yi gërëm naa leen coalition bi ñu àndaloon bii passé muy taxawu Dakar gërëm naa leen gërëm ma yëpp lii ma la wax na ko déggee xel te bañ ko jàppee sa xol ma ni xale Médine mosu ñoo des gannaaw sunu avenir nañ ko téye sunuy loxo